أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وصلوات الله وسلامه على خير خلقه سيدنا محمد رحمة المهداة للعالمين، وعلى آله الطاهرين وصحبه الميامين أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أقول راجيا دوام المدد من فيد شيخنا التجاني أحمدي، وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu beneen yoon, ñoo ngi leen di ziara, ñëwaat ak yéen incha allah ci suñu yóbbalu koor. tey nag suñu waxtaanu tey mi ngi wëndeelu jëm fi bayaani muaadaati cheytaan, noonu gi nga xam ne cheytaan yi da ko noonu jullit, noonu ko doomu aadam. ci loolu lañ bëgg a sof indi suñu waxtaan. borom bi tabaraka wa taala dafa am yoon wu jub coow ba aljanna. cheytaane am ay yoon yi nga xam ni boo ci jaaree doo àgg fenn, mooy ñalli cheytaane yi. borom bi tabaraka wa taala wax ni yaa ayuha alladina amanu laa tattabiu xudwaati cheytaan, yéen ñi gëm yàlla bu leen topp ñalli cheytaane yi, ndax jëmul fenn. mu ni cheytaane kat fa innahu yamuru bil fahshaai wal munkar. cheytaane mooy ki nga xam ne day digal nit ñi lu ñaaw ak lu bon, comme ni la julli di moytuloo lu ñaaw ak lu bon, noonu la ko cheytaane di digale, ndax inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. waaye cheytaane moom fa innahu yamuru bil fahshaai wal munkar, lu ñaaw ak lu bon rek lay digal nit ki. kon nag ñu moytu ko baax a baax, ndax mooy sun noon bi alquran wax ni na ngeen ko jàppe noonu. wa dakara an wahbi ibnu munabbain annahu xaal, tudd nañ jël ci wahbi ibnu munabba mu wax ni amara allahu taala iblis, yàlla digal na iblis an yatiya muhammadan sallallahu alayhi wa sallam wa yujibu an kulli ma yasaluhu. yàlla dafa digal iblis ni ko demal ca muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu laaj la ngay tontu, te lum la laaj nanga ci tontu, te boo fenee nag ma dugal safara. fa jaahu ala surati cheikh, iblis ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw yoro melokaanu mag mu màggat. wa bi yadihi ukaatha, mu jël benn yet di ko sukkandikoo. fa xaala sallallahu alayhi wa sallam man ant, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko kan la. xaala ana iblis, iblis ka man la iblis. xaala sallallahu alayhi wa sallam limaatha jit, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko lu tax nga dikk tey. xaala inna allaha amarani an atika wa ujibu an kulli ma saaltani. mu ne ko yàlla moo wax tey ma ñëw ci yow, ma wuyu la, tontu la ci loo ma laaj. fa xaala ya iblis kam aadaauka min ummati. xaala xamsata asar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko li ma lay jëkk laaj mooy ñaata noon nga am ci sama xeet. mu ni ko am naa ci saw xeet fukki noon ak benn, wala fukki noon ak juróom, xamsata asar. mu ne ko kan mooy sa première noon. mu ne ko al awalu anta ya muhammad sallallahu alayhi wa sallam. iblis di ko ki ma gën a bañ ci saw xeet mooy yow mi wax ak man, yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow laa gën a bañ, ndax yaa yàq sama mission. képp ku ma waroon a dugal safara yaa koy womat ba mu dugal aljanna. waaw, ndax soppi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek dugal na nit aljanna, rawat na nga def ay digleem ak tereem, ndax digleem ak tereem mooy digle yàlla, mooy tere yàlla. borom bi nee na xul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkum allah. bu ngeen bëggee yàlla sopp leen rek, sopp leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, topp leen ko. xul in kuntum tuhibbuna allah, bu ngeen bëggee yàlla bëgg leen, fattabi'uni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp leen. te wax na ci xadis moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni man ahabbani kaana ma'i fil janna. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ma sopp man ak yow ñooy bokk logement ci aljanna ëllëg. waaw, moo tax mag ñi liñ am yépp ñi ngi ko amee ci sopp sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ndax ku sopp ku yàlla sopp, saw tur yow dootu fay comme turam ni nga xam ne dootu fay moom, ndax tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du fi jóg. ku sopp yonent bi ba muy dëggu ci yow, yow sa tur du jóg. maam Seydi Xaaji Malik, maam Borom Tuuba, maam Bukunta, ñeneen ak ñeen mag ñi baax yi, maam Abdullahi Ñas, ñu mel noonu mag ñi baax ñëpp
fiñ jaar mooy sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax fa anta baabullahi ay yumriin ataahu min xayri baabika la yadxul mooy buntu yàlla bi nga xam ni pour nga àgg ci yàlla foo jaar ci moom rawate nag sopp ko nag di julli ci moom waaw bañ ko yemale ak dara ndax yàlla yemalewul ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara waaw waaw moo tax mu ni ko al awalu anta ya muhammad ki ma gën a bañ mooy ki may waxanteel mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax muhammad sallallahu alayhi wasallam bim ganee àdduna iblis jooy na jooy yu metti ndax iblis wax nañ ne wonk na jooy juróomi yoon bokk na ci ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo Masid Alxaaji Malik wax na ko ci xilaas zahab wa rannatun ranna iblisun li mawlidihi wa xiina ixbaatihi wa laani wa rajami wa hakada ranna aydan xiinama nazalat ummul kitaabi ala xayril waral xakami wa rannatun aji wonku na ranna aji bind la iblis li mawlidihi ñeel juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam kere ba mu juddoo wonku na jooy jooy metti moo tax képp ki nga xam ne dañ ne ñi ngi màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu metti la rek war nga xool sa bopp ndax iblis da cee meroon kon yow boo ci meree war nga xool sa bopp iblis da cee meroon jooy metti moo tax wa rannatun ranna iblisun li mawlidihi ñeel juddug yonent bi wa xiina ixbaatihi ba ko yàlla ne ahbit wàccal jooy na wa laani ba ko yàlla ne kuñ rëbb nga jooy na wa rajam ba ko yàlla ne kuñ jam nga jooy na wa hakada ranna aydan xiinama nazalat ummul kitaabu ala xayril waral xakami ba faatatul kitaab wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jibril iblis jooy na moo tax ñu ne faatatul kitaab dafa nekk benn cadeau bu rëy bu yàlla jox xeetu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax baat yi tegtale ay ayak yu mel noonu yépp ñëwul ci faatatul kitaab moo tax ñu ni ko yoram ko mokkal am yaakaar ci aljanna waaw boroom xam-xam yi di ko tënk ni fajashun shathun ghathun faaw firaar bi firi faasix ñëwul ci faatatul kitaab jiimu jabbaar bi firi féttarlu ñëwul ci faatatul kitaab shiinu sharar bi firi ay sharrum bi firi ay ñëwul ci fatiha saawu sabuur bi firi alkande ñëwul ci fatiha vaau zalim bi firi tooñ ñëwul ci fatiha xaaba bi firi perte ñëwul ci fatiha zaaw zilzal bi firi rëng-rëng ñëwul ci fatiha moo tax juróom ñaari baat yooyu yépp ñëwul ci fatihatul kitaab moo tax bi mu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam iblis jooy xam ne yàlla jox na ko lu rëy waaw sab'ul mathani kon bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajee kan nga gën a bañ dafa ne ko anta ya muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow laa gën a bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam continuer di laajaat iblis ni ko kan mooy ñaareelu ki nga gën a bañ mu ni imaamun aadilun imaam bu maandu laa gën a bañ bokk na ci ñi ma gën a bañ sa xeet te imaam bu maandu ñépp ko war a bëgg ñépp ko war a teral ñépp ko war a jox cër maam Seydi Xaaji Malik wax na lu mel noonu ci faaki ab tulaab waaw faaki ab tulaab maam Seydi Xaaji Malik wax na ji ni thalathatun laa yastaqifu bihim illa munafiqun xabiyun mubham fa aalimun wa muqsitul imaami kathaasu shaybati fi lislaam maam Seydi Xaaji Malik ne ni thalathatun ñett ñi nga xam ni laa yastaqifu bihim kenn du leen oyofal illa munafiqun lu dul ki nga xam ne naafeq la ki nga xam ne xabiyun ku bon la mubhamun ku ay mbiram lëm ñu ne kan la mu ni fa aalimun boroom xam-xam kenn du ko doyadal lu dul ku doy waar wa muqsitul imaam bu màndu kenn du ko doyadal lu dul ku doy waar kasaasu shaybati fil islam ki nga xam ne bejjaaw ci lislaam mooy ndawam ba magam lépp mi ngi ko def ci lislaam magum yàlla waaw mu ne ñett ñi ñépp la war a jox ci seen cër boroom xam-xam imaam bu màndu bejjaaw ci lislaam iblis nag wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko bokk na ci ñi ma gën a bañ ci saw xeet mooy imaam bu maandu ki mu bëgg daal mooy imaam bu maanduwul kon nag ñu yemandi foofu ba beneen
bis ñëwaat incha allah ñu àggale ci muaadatu cheytaan boobu